Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. tey jii lañ naan suba la tabaski ñuy xool nag xar yi fan la toll parce que jamono ji tabaski dese une semaine xar yi seeroon na ba àgg ci lool tey nag ñu ne suba la tabaski ñëw fii ci daral bi di laaj gars yi nga xam ne ñooy jaay xar yi ndax wàcc na wala dafa gën a yéeg ba léegi jërëjëf ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. maa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. tur bi naka la. waaw man Fallou laa tudd. sëñ Fallou tabaski bi ak xar yi fan la jamono ji xar yi toll ndax suba rek moo des tey rek moo des ci tabaski gi ay heure yu néew moo ci des. waaw ginnaaw boo leen nuyoo sant leen gërëm leen yéen ñëpp ku ci ne maa lay nuyu sa tur ak sa sant xar yi moom seer nañ seeruñu am na ci xar yi nga xamante ni soo xoolee moo ci gën a seer muy xar yi nga xam ne dañu leen a yeew quoi te soo xoolee dund bi dafa xaw a jafe dafa xaw a seer ripaas daa yokk ay ngooñ dafa yokk ay mboq ak yooyu yëpp dafa yokk te tey jii maanaam boo xoolee nga yeew xar def ko loolu yëpp fere ci loolu yëpp tamit xam nga benn instant nga ñëw ni bëgg koo jaay gars yi ñëw de yor benn 75000 di waxaale xaru 200000 wala nga gis ko yor benn 100000 di waxaale xaru 250 mais bu doon ku ci nekk li nga yor da ngay ñëw nii jubal xam ne lu jaadu quoi parce que xar boo ko defaree bu taxawee di nga xam ne xar mi nii borom bu la waxee nangam jar na ko quoi loolu. mais gis nañ ne xar bu naan jar 75000 tey boo ko laajtee dañ lay wax 150000. waaw am na gars yi am ñu ngi def loolu mais loolu moom ku ci nekk ak li ngay jaayee rek xëy na kay yaay di jaayee loolu moom loolu la yëg lam yëg la rek mais xar moom bu taxawee ku ci nekk buñ la nee 150000 te xar ba baaxul da nga fay bàyyi nga dem waaw mais xar yi moom ñu ngi fi moom te gars yi tam ñu ngi jënd xar instant bi ngoon moom prix bi xaw na wàcc quoi gars yi ñu ngi dugg ñu ngi jënd di dem uteeg ba démb ak uteeg barki démb ak démb quoi. kon maanaam uteeg bi tabaski dese une semaine xar ni mu seere ak ñu naan xar rey maa ngi ak tey jii nii booy def bilan bi lan nga ñuy wax. waaw tey la gën a yomb tey la gën a wàcc parce que xar yi doon jar ay 200000 soo xoolee xar mii nii ay 200000 dañ ci doon wax wala ay 200 yi manqué tuuti fu mu toll nii dem na ba wàcc ba gën a wàcc parce que lu muy gën a kii moom muy gën a wàcc rek parce que mais boo xoolee ba tabaski ci une semaine moom xar yëpp a seer xar boo laal dañ lay wax xar comme ni nga ko waxee léegi ay xar 75 bi dañ jar ay 150 mais fu mu toll nii ñu doon jaay loolu yëpp fu mu toll nii mënatuñ koo gis ñu am na prix ñu leen doon fay ñu bàyyi mu dem sax mënatuñ koo am. xar dina manqué wala xar dina am ba ñëpp tabaski ci jàmm. xar am na te ñëpp dañuy tabaski ci jàmm incha allah. papa ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum. mbaa yaa ngi ci jàmm baal ma teel la ñuy waxtaan mbaa yaa ngi ci jàmm. jàmm bu bëree bëri alhamdulilah. ñëpp nee nañ yéen a tax xar yi seer jamono ndax ngooñ moo seer ak ripaas ak li ñuy xonte xar. waaw ngooñ de dafa seer wante nag ripaas bi saako bi mu ngi presque mu ngi ci 20000 saako koraay saako ripaas grand moulin mu ngi ci 15000 yu tegal tuuti ripaas bu nooy bi jóge Gambie mu ngi ci presque 20000 kon kay xar mënut a ñàkk a seer su nekkoon ci ñun rek population bi nii pour dimbale leen loolu moo ñu amal njëriñ wante nag mënoo jënd xar mu cher nga daal di jënd ngooñ saaku ngooñ presque 6000 wala 7000 jënd saaku ripaas 15000 yu tegal jënd saaku courant yi ñeenti junni faw xar seer. mais borom kër yi dañu ngi jooy ndax xar yi seer nañ ba jéggi dayo bi tabaski bi desee une semaine dugg nañ ci dara yëpp xool xar yi nu muy demee mais xar yi seeroon na jamono ji yow mi toog fii est-ce que yaa ngi dégg que ni sànni que ne xar yi ñu ngi wàññi seen prix wala fañ nekkoon ba léegi lañ ne. xar yi moom wàññeeku na ndax Sénégal xam nga amul xaalis fi mu nekk ne lu waay doon bañ presque mu ngi koy nangu xar moom wax dëgg yàlla prix bi nekkoon bu njëkk presque bi weer bi génne ak léegi bokkul. lu doon jar fanweer léegi presque mu ngi jar 130000 waaw kon xam nga ne prix bi wàññeeku na. ñiy jaay xar ak fi ñuy jënd ak fi waaye tamitam ñiy jaay paaka yi nga xam ne ci la ñuy lewatal xar yi defal leen ci ñu ngi ci papa ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay ziar bu baax di la sant di la gërëm. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. xar seer na lool de xanaa xar bu seeree ba gars yi jënduñu xar paaka yi du jar de. déet xar moom bu doxul paaka yi du dox waaye nag na xar dox paaka yi dox ndax mooy sunu njiglaay ñun at mu jot ci lii la ñuy yëngu ci paaka yi doog di gàddu sunum xar ñibbi waaw yàlla na ko sunu borom yombal nag ñëpp am ku bëgg rek li la tax a ñëw yàlla nga ko am waaw. waaw nee nañ xar seer na boobu ba léegi yaa ngi ci dara bi di wër di jaay li nga xam ne mooy paaka yi ñuy lewadale xar yi naka nga gisee prix li nga xam ne moo di prix wu xar yi. waaw gars yi de danoo aju woon waaye ku am fulla ak fayda da nga jaay ndax saakum ngooñ junni kilo bi ripaas 400 francs ku delloo sam xar yoraat ko ba déwén pertement la waaw moom lii kii daal ku am fulla ak fayda jaayal sam xar boo ñemee dara dem waaye boo ko delloo saakum ngooñ junni kilo bi ripaas 400 francs ku ko yor ren ba déwén kooku pertement la amatul bénéfice. gis naa fi sama benn jëruñ léegi de muy jaayum xar moo xam ne 60 la war a jar wala 70 mu bëgg koo jaayee 80.
kooka day delloom xaram. mbaa dana yeew ba déwén. dana yeew ba déwén boo moytuwul sax après déwén dina ko defaat moom. paaka yi mbaa mu ngi dox jamono ji. waaw ñoo ngi sant yàlla nag ndax lee ci des fi mu toll moom su ma tëddee nelaw. boo jëndeem xar da ngay jënd paaka bu baax ndax lewetal dañ cee tàmm paaka bu ñaw waaw xar yu am na xar yoo xam ne nii nag moom boo ko jëndee 100000 boo ci añee doo ci muusal waaw loolu am na fii ci daral gi nan xoolaat li ñuy jaay waaw xar moo xam ne boo ko tegee ci basil matul ñaari kilo ak liibar nga wax 100000 francs boo ci añee doo ci muusal wasalaam. Talla jërëjëf Talla ñu ngi lay sant bu baax a baax ci cadrage bi ñëw nañ ba léegi di waxtaan daral bi dafa mel ni léegi ñuy théâtre fi nekk gis naa fi sama benn papa léegi ñuy waxtaan ci suuf mu ne ma xar mi fayoon nañ ko ci 80 waaye heure bi boo ko gisaa day jël papa ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax alhamdulilah waaw sama xar mi de 80 laa doon dégg di ko bañ waaye léegi bañatuma. lan moo tax bañatoo. non dama sonn to affaire bi jeex na xar yi duñ jeex to xam nga ne xar yi lu ñuy jar ren moom wax dëgg dafa bari moo tax ñun jën nañu mais wutatuñu bénéfice nañu suñu xaalis rafet rek ñu xaar yàlla ñaan ak déwén ndax sama xar mi dama ci bëggoon ay 90 yooyu 85 mais bu ma gisatee 80 ma fay ma jàpp dem noppalu sama kër maa sonn. waaw métti na trop mais est-ce que jamono ji sax comme yaa ngi bëgg 80 muy tëdd est-ce que da nga ci mën a tey am 80. xëy lu yàlla indi rek ma jël de lu yàlla indi ma jël xam nga loolu mooy xebatoo dara lu yàlla indi ma jël. boobu ba léegi ñu ngi gis ñi nga xam ne ñooy jaay gis nañ koo xam ne nag day jënd jëriñ ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw sant nañ bu baax alhamdulilah. daa mel ne ngaa ñëwoon ci daral bi pour bëgg a fàggu am xar nu mu demee. saf kenn mënut a jënd xar parce que déjà ay kar yoo xamante ne benn instant en temps normal bu taw ak si jotul 50000 nga am ko moom la ñuy wax léegi nii 120000 130 50000 140000 kon augmente de prix boobu noonu dafa doy waar te am na ñoo xamante ni tey ji benn instant amuñu lu toll noonu pour mën a tabax si tey ji loolu moo tax da ngay gis koo xamante ni ci daral bi depuis 16 heures ba léegi mënut a am xar loolu c'est pas normal loolu gaal war nañu ci mën a jàppale quoi. waaw mais gis nañ nag ñiy jaay xar ñëpp nee nañ kat xar yi seeroon na bi tabaski bi desee une semaine ba démb rek dafa cher mais tey gis nañ ne wàññi nañ ñoom ñëpp seen ay prix mais est-ce que du tamit yaay laal xar moo xamante ne nii dafa cher trop nga bëgg cee fay prix bu ndaw. xam nga ñoom xam nañ ne xar yi ñu doon jaay démb ak barki démb ay 200 et quelques mille loolu mënu koo jar mais boobu nit ñi tiitoon yaakaar ne xar du am moo taxoon mu demee noonu mais bi ñu xamee sentir ne xar yi bëri na bi ñuy wàññi ay 15000 la ñuy wàññi xam nga 230000 nga wàññi borom 15000 loolu du wàññi dañuy wax wàññi mais jënd 15000 jënd soble ak pomme de terre. 230000 nga wàññi mu des 215000 loolu mooy wàññi selon ñu wax loolu ak xar boo xamante ne da ngay ñëw fay borom 130000 bu leer na la xar mi à temps normal mënut a jar 70000 nga fay ci borom 130000 bañ la koo jaay loolu du wàññi. Pour avoir une bonne communication, dites Baolcom. Baolcom, bienvenue chez vous.